Dakaractu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. mais c'est un frère Barthélemy man maa ko njëkk a wax nekk di nga gagné mairie bi Khalifa gagné Dakar bi ma ko waxee dafa ma ne grand munul nekk dafa ni ma grand li nga wax nii munul nekk ma ne ko di ngeen gagné 2009 c'est un frère je peux me permettre dafa raté campagne dafa raté campagne parce que mënuloo am quelques jours ci pour une campagne aussi déterminante boo xam ne c'est pour les 5 prochaines années nga nekk ci maa ko jàngal fetal maa ko jàngal tiire maa ko woon fetal bi maa ko xamal fetal bi ñii dem oui dites à un tel que je vais aller xaw ma fan non xam nga nit ñi dañuy fàtte wax gis nga mission armée mooy la première mission de l'armée mooy protéger les institutions président de la république institution la du ku ñuy foowee kenn du ko xeeb du lu ñuy xeeb armée dañu am chef suprême boobu mooy président de la république dañu am obligation protéger ko nit ñi dañuy fàtte ne gendarme yi ay militaires lañ dañ koy fàtte donc am na gis nga sénégalais ils sont très réfléchis pour man Barth fi mu waroon a campagne wu fa Dakar a des problèmes de circulation des problèmes d'environnement des problèmes de macrocéphalie en économie des problèmes d'habitat. Il y a tellement de problèmes. Les communautés yu ñu war a dalal seen xel la communauté lébu l'exode nga xam ne Dakar lay gën a affecté chaque année 150 000 personnes ñëw établir u Dakar. Il y a tellement de choses à dire. Il est talentueux, Barth. Mais il est passé à côté de sa campagne. Et puis dafa def Ousmane Sonko l'objectif. Ousmane Sonko n'est pas l'objectif. Et gis naa benn erreur monumentale ci seen campagne gis nga Ousmane ak Diomaye na leen nit ñi moytu parce que dama gëm ne lu ñu def rek dañu cee déggoo man gëmuma ay xuloo ay gëmuma ko